xamante ni ñoo ànd ak sëriñ bi ñëw teewe plateau bi ak soxna yi nga xamante ni teew nañ fi xam naa nañ ñëw ci lim seeni tur ñu toll woon nag fu am solo sëriñ Gana xam ni nga li nga jot a indi mu am solo lool wax naa la boo ko dégloo day tax sëñ Fallou nga xam ko waaye da nga koy gën a bëgg te ñi ko seede doon ñoo xamante ne ni ñu maanu la waaye ñu ko xam lañ moo tax foofu ñu toll woon lañ bëggoon wéyal ko ji ci ni nga xamante ne ni mooy sëriñ Fallou Mbacké radiyallahu anhu. jërëjëf sëñ bi kon noo ngi woon ci jikkoom yooyu bokk na ci al juud wal karam macha allah nga xam ne ñëpp a ko xamoon ci moom waaw ci nu ngoo joxe alalam ci mbir yu wuute boo doon lim da ngay wax ay téeméeri téeméer la yóbbu mag di dencal aw nit ay soxna macha allah di joxeel nit di ay dépense di leen tabaxal ay kër di fay ay bor di maye ay wata macha allah koo xam ne la muy dëddu la muy wane ginnaaw loo ci nekk da ngay wax 400 nangam mu yóbbu ko mag 400 nangam ci ay voiture nga joxe ko ay 600 et quelques millions nga fayal ko ay nit ci ay bor te loolu li ma la waxoon léegi xàmmeewu ca ku jege wala ku sori da ko doon def loolu moo taxoon kon ak tabam feeñca moo tax ku ñu wax Ibnu Hanbal al-Hazani ba mu koy tagg dafa wax loolu ne jawaadun ka anna al bahra min faydi kaffihi macha allah walaw laahu kaana al juudu lafzan bila maana macha allah dafa mel ni moom géej guy babbu mu ne ci ay téngam mu ne bu fekkoon ne du sëñ Fallou kon ak tab tur bi la ñuy xam waaye du xam maanaam dañ naan tab waaye dañ gis ko jëfe waaw kenn lu gis ko jëfe fala tasguran fi juudi maahu ibnu mama wala xaatimi taai wala tasguranna maa macha allah kon ñett ñi doonoon ñoo xam ne bu ñu mësaa tudd nit ci ak tab dañuy delluwaat ci yow mu ne bu leen tudd nag maanaam booy tudd sëñ Fallou moom bu leen tudd ci ak tab ndax mënuñoo jot sëñ Fallou ci ak tab ak kawey melo ak jikko yére yoo xam ne yàlla jagleel na ko Sëriñ Fadilou kon loolu day wane jikko yu rafet yu nekk ci moom ba tax ku ñëw ci moom mu mën laa dimbale waaye mën a faj say aajo te xàmmewu ci aji jege waaye xàmmewu ci aji sor moo tax mu xam ne kilta yadayhi laha maathiru jammatun asurat ala ma lam yal kamanaalihi billahi dur yamini fadilin innaha xuliqat li badlil maali xabla su ay macha allah nga xam ne day mel ni bi sëñ Fallu kon bi ñu koy sàkk loxoom yi mooy joxe bala ñu koo laaj waaw xam na kon moo tax xam nga koo xam ne wax na ko léegi aw nit jógee ne ca bitim réew ñëw di wut ku ñuy dimbale far yow nga jox leen dimbale ne yóbbaale leen kon dafa mel dafa tàbb kon ab joxe ab ñoom mu ne kon doonoon na koo xam ne it alalam moo doonoon moomeelu way ñàkk yi nga xam ne ñii amut dañuy ñëw fi moom di ko fréquenté waaye dañuy jël sax ba yóbbaale ñeneen ñi fi nekkul nga xam ne amwaaluhu milkul xufaati kullihum yati li ardil ba'di min amwaali nga xam ne loolu kon ay melo yu jagle mu ne mooy koo xam ne it ku ma sa ñëw fi moom am yitte du la xool du ko seet boo ñëwee yitte ja nga am loolu la lay fajale sa yitte ju mat jooju moo tax ku ñu Muhammad bun Abi Madiana dafa wax ne maa zaala yaxful xadiim al murtada xuluxa macha allah fil ilmi wal basli laa yusxa liman hadala macha allah nee na moom mësta dañ ci du roy Sëriñ Tuubaa kon moom sëñ bi rek lay roy moom Sëriñ Fall maa ngi gis lettre bu mu bindoon Cheikh Issa Diène naan ko du ma dugg wala ma génn ci mel na mbir te diisoowu ma ci ak yow waaye iqtidaa an bi cheikh macha allah nga xam ne da nga ma jublu mooy roy sëñ bi nga xam ne kon moom day roy sëñ bi ci melo yeeg jeexintal yooyu te loolu am na ci xaasi boppam nag ci sëñ bi mu ne mooy ko xam ne tul falon faat la daa abaabihi zumara muqassamatin ataayahu ladi badala nga xam ne way xaaraan yeeg way laaj yi dañuy dajew ci ëttam ba di séddale séddaloo la ñuy jëlee ci moom la ñu leen jox nga xam ne waxtu nekk mi ngi leen di séddale nga xam ne mooy la benn naar doon taggee Sëñ Tuubaa di ko way ne di ko kañ ne ida maxtawat yow man xanaatiru kaf yi taqassama al aafuuna yow maxtiwaayi nga xam ne lu tege ci téng yi mu séddale ko mu ne loolu mooy li Sëñ Fallu def ci ku ñëw ci moom moo xam nee na ay yére nee na moo xam la muy joxe ay gàtt ba ci ay gëléem ba ci lu mën a doon Sëñ Fallu lu ne la daan joxe ndax melokaan moomu mu ne waaye doon na koo xam ne it noonu mu mel bu ñuy wax jikko ju baax da ca boole woon kon li nga wax léegi mooy féetewoo
nekkal boroomam ci melokaan yi biir waaye nekk ko xam ne it ku kawe la ci melokaan mu ne ku ñuy wax Serigne Moustapha Sy doomi sëñ Malick Bassine da ko wax ne ko xat alawtal wara wa taraxumu kulla tamamallahu ma turu li yaqina macha allah est-ce que ñëpp da nga leen a kawe ci loo leen kawe mooy yërmande macha allah nga xam ne yërmande ji nekkoon ci moom moo taxoon mu xajoo ñëpp nga xam ne ku soreek ku jàq ak ku tiit ak ku mën a bàyyi ko fu nekk xajoo woon na ñëpp maa xajoo seen i bang-bang gannaaw moom kon nu nga woon na loolu lépp waaw mu ne kon mooy koo xam ne moo tax ibnu Tayli da ko waxoon ne ko te kaamalat fii ka awsaafun xusista biha wa kulluna bika masrurun wax botan muxtabitun jikko yi la yàlla jagleel yow yëpp dafa mat ci yow ñun ñëpp dañuy bëgg ci yow la bëggee waaye dañ laa ñee nag ndax jikko yi maanaam sëñ Fall du danga naan bii la am manque bii waaye nee na jagle la jikko yëpp la dajale mooy yi nga xam dajale na ko ci même baaba ibna dafa wax ne waxtaan maxal fadilul miftaalo way ko waroom xaajanta jitu aqimi man sama kaw karama fal ilm wa sirru fii waxtaani ijtamaa maa àndoo indi kulli naa si saf na xorom da cee boole ay baat xam ne loolu li ñu doon jub lépp mooy maanaam liñ koy jam ci di ko wax it day fekk loo ko wax rek ca saase mën na la ko tontuwaat ci ndax jekkandiku xam-xam te loolu boo seetloo ay way yi nam ak ay wax yi nam ci nga xam ne moom maanaam ku jekk woon langue arabe la mu Cheikh Abdou Fadal ku ko jekk woon loolu wane na ko moo tax mu nekkoon waxtaan ak sëñ Fallu ak lu kawe la te boo amee yitte ñëw fu moom da nga fekk foofu lu kawe loolu mu ne xam-xam ak i bóotam ak waxtaane ko daje na ci moom waaye nag ñëpp xam nañ ne moom mooy ko saf xorom nga xam ne kon yàlla da ko bind loolu it mu doon ko am xorom te nitug yàlla dëgg sax loolu day am solo mooy mën naa nekk zuhayba ba mën naa nekk waqaar waaye nag du tee na day am xorom bu nekk ci moom loolu sëñ bi tagg yonte Muhammad nil mazah bil xaq na waaw mu ngi noonu kon mu ne kon ku ñuy wax Mahamad Abdoulaye Alawi nee na xat xaala man raahu fi sibaahu sa yusbihu cheikhi rida abaahu macha allah nee na koo gisoon ci waxtu rawam dana xam ne kii moo nuru baayam macha allah lan la ko nuru saqaauhu wa nuurul jali zulam wa mun shaabihu abu vama zalam macha allah waaw nee na ko daa nuru sëñ Tuubaa ak tab ak leer gu mag googu binji ak lëndëm te ku nuru sa baay du tooñoo te moom nee na sëñ Fallu dafa nuru sëriñ bi waxaasilul amrul xadimu anta huwa fa anta aynuhu wa anta zaatuhu macha allah kon yaay ay gëtam waaye yaay jëmmam kon sëñ Fallu masaal la ci léppam delluwaat ci sëriñ bi noonu meloon bokk na ci yooyu ku ñuy wax sëñ Maodo Touré sëñ Maodo Touré comme da lay feeñ ci biir alaa xam yi ci ñi borom xam-xam yi nee na xat wari sa sir rabbaani macha allah an abi xaadimi xaylal xalqi aqal wiraasa macha allah taraara fii majjin wa izzin wa rafaatin waxat xaasa xas ba sabqi xablu yafaa macha allah loolu si noonu doo ko tàggoon ci nga xam ne moom dafa doon sur rabbaani bu sëñ bi moom ci bàyyam la ko doonne ne dëgg doonal nag waaw gisoon naa keneen ku ko doonal ne ko warista sa cheikh fi ilmin wa maarifatin man sell si laa yuri fii ka waarisuhu macha allah est-ce que nga xam ne da ko njëkkee sax na ko yow doomi sëñ Tuubaa ngi nii joo xam ne yabudul xadimi ladi ma xalla saatuhu aatin yuraajihi illa salla faaxatu sëñ Tuubaa de am na doomu ju def sëñ Fallu joo xam ne kenn du teg sa tànk ci ëttam am looy yaakaar te amoo lu kawe loolu nee na loolu la ko yàlla biddewoon nga xam ne boo ñëwee moo tax mu ne ko waaw da ngaa màggee ci tedd nga ak ngënee la ko yëkkati ko loolu it ku ne Mouhamad ibn Ahmad bon Moodu al-Jakkiinil Muritani yi dafa wax ne taqabbala min abihi wa min jududin xisaalan maa tajammaa fii sawaadin macha allah est-ce que jikko yi mu jëlee ci sëriñ bi ak i maamam loolu sax mënta daje ci kenn nga xam ne moom da nga xam ne kii mën naa lamb loolu shariata man yutiixu ijtibaa'i ilaa naylil xaqiiqati fi ijtihaadi wa basdan lil xutaami hadaahu zuhdun wa shawqan lil ilaahi wa lil maani macha allah kon moo di matale nga xam ne boole sharixa ju mat dox ci xaqiiqa ju wóor boole ko di joxe sa alal boo xam ne dëddu àdduna koy gunge boole ko bëgg yàlla macha allah loolu de moom mooy lépp rek nga xam ne kon loolu mooy melaw yi ko yàlla jagleel ku neex Mouhamad Abdourahman ibn Abdullahi Alhaj moom it day ñëw ci jikko yi ba tey yaa faixan
ashkaaluhu min fadlihi wa xalifatan danna zamaanu bi shakli yaa kawe ñëpp ci ngëneel ak baax say kem amoo ko adduna ci boppam moo xat la alxale yi waxoon sëñ Tuubaa ne danna zamaan bi mislihi adduna xat na ci ni andeeti ku mel ni sëñ Tuubaa mu ne ko yow it sëñ Fallu adduna moom xat na ci andeeti ku mel ni yow macha allah awsalta maa kaanal xadimu wasila macha allah mu ta tabbihal aqdaamu fi waslihi macha allah li fi sëñ bi tàmbali woon di ko yeggalee yaa ko yeggale roy tànki Serigne Touba ci aw yeggaleen surtout loolu sax nga xam ne tànki Serigne bi la teg moom la defoon muy roy teef mu def léppam ndax sëñ Fallou sëñ jëli dafa doy sëkk ci boo bëggee gën a yéemu sëñ Touba buntu booy làmbee rek sëñ Fallou da caa doy xam nga boo nee diw daa réew judd waxoon naa la ko léegi kon Fallou sërif la sërifun bun sërif du ma jubluwu la kon loolu doy na bu dee xam-xam ñu am xam-xam ba géejal ñoo ko seeral ci ne moo leen raw jommal leen ak njàmbaar ak i jëf ba noppi nag jël loola la muy réy jaay ko moo tax sëñ Tuubaa mas naa ko ku ñu wax sëñ Saxiid Mbàkke ci mag ñi la bokk ko yéemal loon sëñ Saxiid sëñ bi ma soog wax na ko Saxiid Mouhamadou Fadal jaaxalul sëñ Saxiid na ko kay jaaxal mu ne ko bala ngaa yéemu da ngay xam li mu def ba noppi sëñ bi ne ko lu Mouhamadou Fadal def mu ne ko daa amul lu mooy lenn jaay ko daa amul lu mooy lenn jaay ko est-ce que kon xam nga amul lu may lenn jaay ko moo tax bu sëñ bi yéemoo ci loolu ba di ko laajaat ba di ko kon wane ne la loolu aw melokaan la wu doxee ak yéemu moo tax kii ne ko ku mel ne yow amul mu ne ashbahtahu fi xulqihi wa xalaaqihi min rabbihi mushabiha fi fi'lihi kon nuru la sëñ Tuubaa ci jëf yi nuru sëñ Tuubaa ci doxin te sëñ Tuubaa moo waxoon ne li fi man danaa ko def ci Fallu bu ci xëjul ma xajal ko ci est-ce que sëñ jéeri waaraan sugu dafa ñëw njaareem te bi muy ñëw njaareem dane li doom yi li ab liir def ci biirum ndeyam laay def njaareem mooy kës fi ji nga doon wax léegi moom demagul ba noppi ne bu demee moom sëñ jéeri li liir di def ci biirum ndeyam lay def njaareem mooy juróom-ñeenti weer daal di waxaat waa këram ne leen bu ma faatoo bu sëñ Tuubaa ne yóbbu leen ma njaareem denc ma fi na ngeen ma denc njaareem boo leen noppee ngeen delluwaa daan te xam ne sëriñu àdduna la waaye du sëriñu àdduna ak àllaaxira bu ne yóbbu leen ma Tuubaa xam leen ne sëriñu àdduna ak àllaaxira la te sama yàpp yaram yi sama borom xamal na ma ne Tuubaa lay tëdd est-ce que sëñ jéeri sëñ jéeri est-ce que bi mu génnee àdduna sëñ bi moo wax ne nañ ko yóbbu Tuubaa est-ce que kon xam nga loolu moom xam na leen waaye dafa am bi mu ñëwee njaareem ba ne fa dafa am bi sëñ Fallu ñëw nuyu ko mu ne ko Mouhamadul Fadal lii ma lay wax sa bàyyi sëñ Tuubaa génnu ci sëñ jéeri dana ko Mouhamadul Fadal lii ma lay wax ba ci sa bàyyi sëñ Tuubaa génnu ci Fallu ku ne war na laa liggéeyal ku la mënta liggéeyal war naa wut ponkal mu lay liggéeyal yow nag Fallu dara warul la ci kenn sëñ jéeri ko na ko ku ne war na laa liggéeyal ku la mënta liggéeyal war naa wut ponkal mu lay liggéeyal yow nag Fallu dara warul la ci kenn kon loolu wane na ni mu mel ci aw doxin ak jëf jure yi mam mu ne ko kon yaa koy doon sëñ bi nuru ko ku ne wax Hamid wax Usmaan bin Abdul Xaadir al Fuuti at-Taliiri moom it dane fa akrim bihi min sayyidin mutaqalliqin bi ahsani axlaaqin wa husni ta'abbudi macha allah est-ce que nee sëñ Fallu nag waaye yéemul waaye ci sang bi nga xam ne dafa jikko ju rafet waaye yëmul ci jikko ji rafet nag waaye da caa boole rafetuk jaamu yàlla est-ce que ko mënoon la waxutu temps boo dàqoon a jaamu yàlla ñëpp wallaahi est-ce que te dana feeñ ci biir ñooñu koy wax ni muy mel ak ni mu doon jëfe nga xam ko ci ak melokaanam macha allah est-ce que ndax sëñ Fallu sëñ Cheikh naa wax na ko léegi bu dee jullit xaqan la wallaahi bu dee mu'min bu dee muslim bu dee murid saadiq wallaahi bu nu yel islaam ala xamsin matal na ko aji gëm dëgg mooy que ni ñu wóolu seen alal wóolu leen seenu der sëñ Fallu moom ñëpp ko wóolu seen alal wóolu ko seen bakkan wóolu ko seenu der ab julli dëgg mooy koo xam ne doo lor benn julli sa làmmiñ doo ko lor ci sa lang mësa lor kenn moom sëriñ Fadilu min njëkk wa lisaan kon moom la waaye murid saadix la nag waaw loolu ko waykat doon way naan aw yoonu làmp di muridun saadixun see ci sëriñ Tuubaa ba mel ni sukkar su tab bi am ndox naat ba mel ni ab dër aw yoonu làmp di muridun saadix kon moom loolu la ci mel waaye nag mu nekk koo xam ne boole ko kon on su taxabu te mooy jaamu yàlla te xoolal li gën a yéeme mooy xoolal tadarox bi sëñ Fallu def cër yi ko yàlla jagleel te xoolal bu taxawee di def tawassul ci boromam ni muy mel li xayrika la nashku ana tawxiid ju ëpp jooju
xam nga léegi la nga dégg ko ne bu tawee mu taw ñu ne yàllaa ko moom. waaw mais boo jubóog yàlla. waaw loo ko ñaan mu may la. mu may la waaw. tey jii nit. des na ko fal ci àdduna. waaw tey président de la république. waaw ñamu délégué ciy béréb. waaw ku la ci signal mu war a bal. waaw te kooku moom yow faluñu ko. déedéet yow faloo ka nga fal moo fal kooku. moo fal ko. waa ginnaaw xeejub yàlla mënta am ci yàlla bu ñaanee du am lu mu fiy defati. moom kay doy na wax. lu mu fiy defati kooku yàlla. doy na wax waaye yéeme na. moom la Alaaji Ndongo de nee na nit ñi. gëm nañu ñaan waaye gëmuñu may. gëmuñu may waaw kay. da ngay ñaan te moom bu fekkee ni may amul ñaan amul njëriñ. dëgg la dafa am koo xam ne ku ma xam la te jege ma. nga xam ne sama wëy yu nettali ma ko. nee na dafa nekkoon Mbàkke waaye da doon contre loolu. waaw na taw mu taw. nee na loolu moom yàlla ko moom. ba léegi gis nga ni ko gaa yi kii. mu ne loolu mbirum yàlla na taw mu taw. contre ba noppi du ab taalibe bi di contre. nee na bis yàlla nattoo ko. mu jóge Ndakaaru. yor oto boo xam ne da cay defi bagage ba noppi te baasut. nee na yàlla si xiin nag dënnu yi dal. nee mu ne naa seet waaye gaa yi ñuy wax daal suñu fan. doogu ca nag. nee na bu yàlla si yëngoo melax mu ne maa ngi ci borom na taw mu taw sëñ fan. na xam na ne bagage yi yàqoo. lu ne ma ngi ci. mu ne te kenn ku ko ci aman a enragé ko ki ñuy wax daal naa ko seet. nee na léeg-léeg mu ne tarar mu ne maa ngi ci borom na taw mu taw Fallou Baye Mbène maanaam di wuti baab. nee na otoom ñëw ba dugg ba am ba mu dugg ñëw Mbàkke ba dugal ko gaaraasam ba tëj dugg néegam yàlla si door a soobu taw mu xëy ne day seeti sëñ Fall bi mu xëyee soxna si ne ko xanaa da ngaa dajeek ponkalo murit mu la waar bi mu ne damay seeti sëñ Fall mu ne ko waa naa dem ba ñëw rek nee na li ci gën a yéeme mu sëgg sëñ Fall musu ko gis ba mu laajtee sëñ Fall ñu ne ko ma nga ndindi mu woy dem ndindi waaye nee na bi mu ñëwee néeg bi sëñ Fall nekk bi mu jubee néeg bi ak séegul nga xam bi mu tegee tànk bi sëñ Fall jàkkaarloo moom la ko joxal bi na ko deel baas waaye nawet baas waaye dina dal suuf na ko yaay borom na taw mu taw mu taw mu taw te loolu waaw nga xam du jeex ci yu mel noonu nit daana denc dara ñëw toog boot doo wax mu tontu la waaw ak di tontu ci xel xam nga li sëñ Tuubaa nag àllamteel xëy bi ata surtout mun tabiha yàlla day xamal ay gaay mbir yooyu moo tax fi ne lu waay amul neen amoo ko loo xamut neen xamoo ko leer mënut neen mënoo ko xam nga tey lugg jaan nag mën nga ko cee xool boo jàngoon kayam ba mu jeex lu wàcc déedéet te ay baat la ñuy wax yoo xam ne da ngay gis ma di ko dagg sallallahu alayhi wa sallam Muhammad maanaam di ko waxee noonu te bu ko waxee jaan wàcc kon foofu la yàlla jaarale bootam moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ne inkaar muy wetti ñaara koy waral ñëw xam-xam ak ñàkk a xam dencub yàlla ndax yàlla day làq mbiram fi béréb moo tax sëñ Fall loolu ko yàlla tere moo tax bu daan dellu ci boromam li xayrika la nasku ilaahal wara amra duñ jàmbat suñuy mbir kenn ku dul yow yàlla bu jamono jafee xoola jooju taw ki sëñ Seexuna kooku loo ko mën a li xayrika ku tabax juma defar daara aj makk bindi kaamil ba noppi jàmmaaroo borom la ko li xayrika la nasku ilaahal wara amra ku dul yow duñ ko jàmbat dara wallaahi bu jamono jafee lu mën a xew ba noppi boole ci sëñ Fallou da daan ñaan boromam ngir nit ñi jafe-jafe yi nekk ñu mën ci am nga xam ne daana wéetal guddi loolu waral mu ne mooy koo xam ne it sëñ Moustapha Sy moom moo la doon wax nee na mazala yaabudu yahdil xalq munfarida macha allah yuwahidullah hatta zaalati zalalu wallaahi est-ce que yahbudullahi rabbahu mustaqima wa xadiman li cheikhi muli deman macha allah est-ce que waxtu wu ne ma ngay wéetal yàlla di ko jaamu waaye du yem ca jaamu yàlla ga da cay boole di liggéeyal sëñ Tuuba jaamu yàlla gu jub nag goo xam ne mooy jëfe farata yi ak sunna yi macha allah sëñ Mahamadou Mamoun Niang mi la wax la ne ko dum naasiran li diini anta hamidahu wallahu mawlaakum wa anta al aabidu macha allah est-ce que kon mel na ne ku ko kañit da nga ko kañ ci mën a jaamu yàlla nga xam ne lu baatin bi bari lu sañ-sañ bi bari ba noppi doy ci mooy doon toogee jataayu sëñ Tuuba di imam waaw imam waaw ne cër la waaw nga xam ne kon xam nga sëñ Fall li may wax ba léegi rek tabax jumaa ji ba noppi doon jiitu nga xam ne kenn ëpp la kaamil yoo bind manqué woo benn ponk diine ba noppi mag fi raw fi ba noppi jiite leen yaa fi man yaa fi mag yaa fi raw xam nga loolu dafa yéemi te sëñ Fallu loolu day feeñ ci biir melokaanam woowu mu am mu ne ibnu Bata bi dane xusnu tawaada laa yazaalu muraqiba abadan yaqumu layli fi mihraabi wallaahi waaw est-ce que bu gisee yaqumu layli fi mihraabi wallaahi suufeel boppam toroxlu di fuglu boroomam waxtu wu ne bu guddee ba mu kukk muy taxaw ci dina fi la est-ce que kon loolu wane na ci moo tax Mouhamadou Abdourahmane ibn Saydikil bun baaba dane
fa xaalafta ahlal yawm fii ma bihim taxaalu alayka diinu min duuni waqfa tarakta lahum dunyaahum wa xururuha fa hammuka fii mawlaaka tasalu zala macha allah est-ce que kon ku ne am na yitte waaye yow suñ Fallu jenn yitte nga am mooy yàlla sa borom sayqun yu talliqu dina wa fiihi surrun kutima yatturu ko tiddinaa war a zahri wa yamama macha allah waxul woon dara ci àdduna xoola tabax jumaa ji toll nii ba noppi xool nga xam ne lim tabax li muy rëy rëy boo gisee ci archive yi waaw kër Sëñ Fallu gi boo ci tegee batt mbireeb almet mu lakk ba jeex defe naa sëñ Cheikh Oumy nga ne waaw te am na at moo ko xam ne sëñ Ahmadou Rafaay wax na ko fi te sëñ Ahmadou Bari bi moom waxee ab cawali akub gameel laa doon saa bàyyi sëñ Fallu ab gameel waaw nee na ma ab cawali akub gameel laa doon kon ñoom léegi tabax jumaa ju toll noonu ba noppi sax njaboot bàyyee woo leen luñ doon waaw yéeme na te 600 et quelques millions nga fay ko ci bor ca booba jamono ñaata milliards ay milliards la 400 et nangam voiture 800 et quelques personnes nga yóbbu leen Makka takkal nit ñi soxna tabaxal leen ay kër ba noppi bàyyee woo fi doom ji doon 8000 yéeme na loolu moom boolee ma nit yàlla dëgg xoolal ak sëñ Fallu ki mu doon nga xam ne kenn mënta xam ak wërsëgam ci li ko yàlla di jox ci wet bu ne fi bàyyi ko waaye xoolal lépp defaat na ko ci yàlla tabax juma ak dimbale jaam yàlla rek wallaahi te moom moo nekkoon xurnu faqiir nga xam ne way ñàkk yi seenum sàq seenum koom moo nekkoon Cheikh Mamadou Fadal mu ne mooy koo xam ne alxaaj Mahamadou Sanusi nee na déedéet Cheikhu Alaaji Cheikh Gassama dafa xam ne sahita fii daarati shawqan li xaaliqa fala tasal mu'tiyan li diini gaayatu macha allah da ngaa woon ginnaaw adduna yu suñ Fallu dëgmal diine te li tax nga xam ko mooy nit danañ ko naw te ñam yi musal doo nga ko naw waaw wax nga dëgg de ñam yi musal jamono ji amal loo mën a joxe loo wax ñuy dëgg la aras daa fanaane moo tax sa kanam gi gal koo ne ñëw na sama kër ñu la dëgg la waaye ñii dañuy boroomi xam-xam te sëñ Abdoulaye dañoo wax ne koo yilifu sab nawle xool fi àdduna tollu tey ki gis sëñ Fallu ne ñi doon boroomi xam-xam wax ko na ko yow dëddu nga àdduna jëm ci yàlla sa borom yow dëgg fa diine yam raaye ba yow yaa jox àqam diine yow sëñ Fallu Mouhamadou Sanusi mi ne ko fatan lam yakun fii haadihi ardi misluhu min al ilmi wa taqwa ila zuhdi wal birr nee na ku mel ni sëñ Fallu amul ci kaw suuf ci xam-xam ak ragal yàlla ak dëddu ak bu baax macha allah est-ce que te njekk baax al birru xusnul xulq wallaahi mooy jikko ju rafet di ko yàlla defal noonu mel nag ci wéetal yàlla di ko jaamu ku ne xam na ne defe naa ko ci ñu dàqoon a dóor per course mooy Serigne Fadi waaw seeral nañ ko de nga xam ne ñi nga xam ne mën nañoo balance la di lonk xam nañ ne néewaa na ku dóor dara am kasu te gisoo Sëñ Fallu est-ce que xoolama loolu maanaam waxuma doomi Sëñ Tuubaa jaag nangam ak nangam waaye da caa boole yoral boppam peru kurusam ba am ciru boppam fi ne bari waa na lu waaye doon jàpp ne sax baatin bu muy ñaag la te ijaaba la gu mu am ci diggante ma borom waaye laallee daana ko néew na nu koy def waaw néew na maanaam baatin bari maanaam ijaabay boppam mooy wéetal boromam di ko jaamu di ko wéetal di ko ñaan ba yàlla may ko ijaaba wuyu ko ci lépp lu mu ko ñaan mu mën a taxaw nag di joxar bi bu nee na am mu am bu nee yàlla nangam ndax kat ab jaam bu nekkalee boromam nekkal ko te Sëñ Fallu noonu la def ci nekkal boroomam ba boroomam nekkal ko ci lépp mbir loola it moo ko may jikko ju rafet joojoo tax mu mënee woon ak ay bokkam wax ko léegi boo demee Cheikh Mamadou Moustapha sëñ Modou Boussa Dieng kuñ ko tuddee Cheikh Mamadou Lamine Bahra kuñ ko tuddee te noonu la koy bokkam bëggee te lu mas a assuré kenn du ko dindi xoolal ba mu fi waxee bi Cheikh Abdou Salam si Moussa génne àdduna mooy sama mag ju baax ji du fi jóge bu yàggul rek ñu tàmbali ko jooy njaboot giy dem seeni fan karek est-ce que keroog bi mu génnee àdduna lu sëñ Mahmadam Xalil loo wax assurance ba dem na de kay bu jéem a seet pexe mooy li ñu doon wax léegi yooyu dañ ko war a dégg loolu la sëñ Fallu assuré te loolu melokaan la ba léegi sii nii am sañ-sañu mën a ràmmu nit
man koo xettali sëñ Moussa Ka ne xawaari xëy Cheikh Fadilu ramoo jaam amul cem su ko lamboo ci yoonu l'islam macha allah ni sëñ Fallu mën ne ramoo nit moom képp a mas a teg assuréb waa kaw xam nañ Fallu waa suuf xam nañ Fallu malaaka yi ci bàmmeel xam nañ Fallu macha allah moo tax nit ñi li ñu yaakaar ak fi ñu ko yaakaar dafaa nekk kenn mënu leen a détourné ñàkk fayda ak waaye di nag weesuwul xam ne sëñ Fallu mel nii nga dégg benn waay buy beru ne nga xam ne bu ne la woon kaay doon kook dee looy jël nga jël dee ngay dégg la muy wax loolu fayda borom xam-xam fi wax waaw sëñ Fallu li mu fi wane dafa leer te jëf ju rafet ji nee naa léegi boo demee ci njabootu sëñ Tuubaa gi ko kii way juróom ku tudd la Cheikh Mamadou Mourtala kon kuy njabootu sëñ Tuubaa mu mel noonu sa diggante moom soxna Awa Bousso mu baax ma way juróom dana wax ne sëñ Afi Ahmed mooy sama doom sëñ Fallu sunu sëriñ nga xam ne sëñ Ahmad sëñ Afiye bu sëñ Fallu mësaa ñëw këram day wàcc lal te mooy magam toog suuf sëñ Fallu bëgg a toog suuf mu ne kon mu dugg ci ronal te xoola jo te moom ak soxna Awa la ak sëñ Fallu la sëñ Tuubaa boole bind na maa leen garanteel àjjana wërmal ko yéen ñii maa leen garanteel àjjana moo tax soxna Awa daana wax ne sëñ Afiyaay sama doom waaye sëñ Fallooy suñu sëriñ macha allah kon loolu day wone melokaan woowu yàlla jaglee loolu kenn ku ne nungul loolu jëf jom boo demee ci ñi sës ci sëñ Tuubaa tey tàmbalee ko ca boo demee ca Mamour Diarra tudde na ko doom muy sëñ Mamour Sam ba noppi tabaxal ko jàkk ba noppi tagg ko ba mu koy martial egg na ci sax li xam ne te waxtaan fa xeeru bàmmeel bi ëpp borom Sam lay puukare woo yeneen bàmmeel yi am ngi am borom Sam maam Thierno ataytu ilal mi'ta'i fii daarihi al-mu'ti lu yushki shakwa al-qabd minni bil basli xoolal kii ñi jóor ay way xoolal ay wayam ni mu mel xoolal ki rek bi muy kañ sëñ Baara Cheikh Mahamadou Lamine Baara mooy li laa yudruka day kañ sëñ Baara moom sëñ Fallu ba yàgg mu egg ci ne ko laa yu jaarik fil maydaani min ahadin fil hilmi wal juudi aw fi diini wan nasabi macha allah est-ce que dana sëñ Baara kenn dawandoo wut ak ci laf yi du tabe du xam-xam du ab juddu du lewet ba ko sëñ Baara ton nga aboo ko kashiful kurab macha allah dana ko sa baay mooy wuñu njàqare yow mi yaa doon sa baay ci dindi njàqare macha allah loolu la ko Cheikh Lamine Baara tontu boo demee fekk tey turandoom Cheikh Lamine Baara ni noonu la Cheikh Abdoul Bachir noonu ñu mel ci ay melokaan yu mat noonu la melit boo demee tey sëñ Cheikh Awa Balla yaa xafaaru zunub nga xam ne noonu ñu mel nga xam ne yaa xafaar ku ko tuddee yaa xafaar mooy Sëriñ Fall ci jaxatu boo demee tey am caatam moo ko tuddee misaal li nga ciy gis boo demee sëñ Modou Massamba Diop Sam ana sëñ Massamba Diop Sam mu tuddee sëñ Modou Massamba Diop Sam sëñ Modou Xabbaan Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridi nga xam ne tey xoolal ni mu jàngale Mouridi kan mooy Cheikh Ibrahima jël soorool bi tuddee ko lan la ciy jàngale ku bëgg a jariñu ci làq julli kii da ngay def ni ki dawul julli nii mooy wanew yoon te nee na ñaar rek lay roy mu ñug suuf ak taalibeeg Cheikh Ibra est-ce que xoolal melowoo sëñ Fallu amul kenn mënu koo jot ci taalibe bi jumaay Tuubaa ji noppee te sëñ Fallu kasu bii nga doon wax lu mu wax ni ko yàlla barkeele bi jumaa ji noppee mu wax bàyyi sëñ Bousso ñoom ak ñenn ci mag ñi kaay leen gunge ma ci ku baax ki ñëw ci barabu sëñ bi di ko wër naan ko Mbàkke fii lañ tollal la ko buñ ko weesoo la ko loo jurut amut loolu nu wëri Mbàkke fii lañ tollal la fi buñ ko weesoo loo jurut amut ba mu ne bismillah nañ dem kenn ci ñoom la gàtt na de waaye dégg na ko te xam ne dëgg la dégg na ko te xam ne noonu la demee fi lañ tollal la fi bu ne woon fii lañ tollal la ko fi lañ yem kenn du doole jumaa ji dara waaye dégg nga lañ ci dolli fii lañ toll la bu ñu ko weesal la ko loo jurut amut kon nag xam loolu kon misa waaw dama ne bu sëñ Fallu ne woon fii lañ yem rek beneen procès la ñuy dolli aka def waaye jumaa ji kenn du ko laal waaye xoolal lim séentoo li war a ñëw fii lañ tollal lef bu ñu ko weesal loo jurut amut dem dindi julli timis ba noppi wëlbati ko seen lam fal tàq mu joxor bi ko di xaatabante sëñ bi rusloowul la de macha allah est-ce que li mu jaayante woon da koo matale moom ci diggante ma Sëriñ Tuubaa ba mat loolu mën nañ ko macha allah jërëjëf sëñ Gana mu amati solo lool nga xamante ni noonu nga wax noonu ci kilifa yi nga xam ni bokkul ci yoon murid sax am ma ci ñoo indi defe naa mat na ñaar nga xamante ni ku ci ne seede na ko ci ñi dëkk réew mi ak naar yi dafa mel ne sëñ Moustapha moom sëñ Moustapha si doomi sëñ moom mooy sëñ Moustapha xasida doomi sëñ Malick waaw gis nga xam-xam bu rafet bi ñu am xam moom dañ ko war a def diiwaan boo xamante ni ñi def ci moom xasida yëpp loolu dana tax yëf yi gën a jege
waaye dafa doon way yu rafet yoo xamante ne ni yu am solo la. am solo la xamante ne ku ci ne te dañoo daje nag. ñoom ñëpp ci jikkoy sëñ Fallou maanaam loolu gën naa dëggal. li nga xamante ne moom la ñuy wax nga ñëw na fu am solo nga xamante ne sëñ Touba mooy way juram. waaye gis nga dafa am. ak dogu boppam ci jaamu yàlla waaye tamit ci bu dee xam-xam mu gëstul ko boppam am na sax sëñ Murtada Bousso nee na am na téere yi mu doon jàngee nee na jam yi mu ci doon def xam nga ni ndongo daal di def booy jàng naxu nee na nga am loo bind ci wet nee na yooyu sax gis na ko nga xamante ne da cee defoon daal farlu bu rëy boo gisee way yi mu way man maa ngi diiwaan bi da ngay gis arabiyatu bu rafet boo xamante ne yi ci aju yëpp sëriñ bi da ko maîtriser sëñ Gana mu am solo loolu nga wax ne ci wàllu baatin ku amul baatin rek mooy weddi baatin xam na sa am na ko xam dafa ñëwoon mu jox ko njarum soow ni nee na fi mu toona ay nit di ko xool mu ne aka neexoon na ma wéet ma mën cee jëfandiku bu baax sëñ Fall ne ko gees na ko dugal fii waaye daal mën cee jëfandiku bu baax nga xam ne moom mi ngi xam li wàcc ci xelam xam naa sëñ Cheikhouna dañuy ñëw xam nga waxtu wi sax daanaka li ci des bareetul dañoo war a ñëw sëñ Cheikh Oumy mu tëjal ñu waxtaan wi léegi nag mu amoon na lu am solo loo xamante ni bëggoon nañ ko jeexale nga tuddoon ko sànq muy ay mbindam xamante ni moom lañ doon junj léegi sëñ Gana am na sax yu mu ci jot a wax waaye mu doon bind yu rafet yoo xamante ni diggante ma boromam def na ci ay xasaayit bokk na ci yi mu wax ni waaye bu dee sëriñ bi ci boppam ak tukki gi mu defoon Màkka ak bi jumaa ju noppee muy ndokkeel sëriñ bi muy bind maanaam ay way yu rafet yoo xam day gën a wane rek li nga xamante ne nii mooy xam-xamam xanaa jeexale ko liggéey bi nga xamante ne liggéeyal ko Sëñ Tuubaa xam am na sax yoo ci junj muy liggéey bu yaatu nga xamante ne def na ko daal ci fànn yu bari ñu tënk ko rek soo ñëw sëñ Gana daal di ñëw na sëñ Cheikh Oumy mu tëjal ñu waxtaan bi jërëjëf sëñ Jili am na solo lool di santaat sëñ Gana ci ni mu ñëwee waat am na solo waaw ni nga ko waxee sëñ Fallou mas naa tàmbale ci li nga mujjee mooy li mu liggéeyal sëriñ bi loolu yaakaar naa am na lu ma ci jot a jonj bi may daaneel léegi mooy fexe ba lépp lu sëñ bi bëgg mën a ca te bokk na ci mooy la mu tàmbalee mooy daan ko bindal ay kaamil waaw ndax wax nañ ne daraan def bu nawet jotee mu ànd ak taalibe yi dem ca tool ya bu ñuy liggéey mu toog ci taatu garab di bind bu nawet bi sottee ba muy jox sëriñ bi mbay mi mu ne ko kaamil bi joxaale ko xam ne moom wax nañ ne bind na lu toll ci ñeent fukki kaamil loolu sëñ moom nag moo ko bind neen sëñ Fall moo ko nettali kon mooy lu sax lu wér kon liggéeyal sëñ bi ci alxuraan karim waaye liggéeyal ko ci xam-xam it ndax bi sëñ bi jógee am mbindam daa bokk ci li fi bàyyi muy sëñ Fall daa utoon benn commission boo xam ne dañ daan saytu xaside yi ngir mool ko ak yu mel noonu loolu day jéego bu am solo boo xam ne day tax mbindum sëñ bi mën fee des te loolu sëñ Fall taxaw na ci taxawaay bu am solo jamono jooju mi ngi ko àndaloon ku ñuy wax sëñ Maloum ñu Dagana ak sëñ Baye sëñ Jatara ñoom di borom xam-xam yu mag yi xam ñoom la dénkoon liggéey boobu ñu daan dajale xasida yi nga xam ne bu ñu demee ci kenn ko xam ne yor na dara dañuy fexe ba jël ko sotti ko joxar ko li nga xam ne moom mooy kii bi nga xam ne kon dajale na ci liggéey bëri bu am solo boo xam ne fexe na ba la fi sëñ bàyyi woon mu des fi ba mën ko jëriñoo léegi waaye bokk na ci mooy daan ko liggéeyal ci njaboot gi mooy xëy na sëñ Fallu ñu ko féete mag bëriwut waaye yi nga xam ne moom la féete woon mag daan leen féete fi sëñ bi fi leen sëñ bi doon féete loolu bokk na ci li mu liggéeyal sëriñ bi mooy bi nga xam ne jumaa ji àgg na daa fexe ba ñu war a jumaa ji ñëpp di njabootu sëriñ bi nga xam ne daa wax ne sëriñ bi ay doomam ñoo gën a yeewu jigee ko ci keneen kon fexe na ba jumaa ji àggee ñi ko wër ñëpp ay njabootam lañ loolu am solo la waaye bokk na ci it mooy daan jàngal sëriñ bi daari kaamil wala loolu sax xëy na am na wuute am na ñu ne daari kaamil sëriñ Fall bokk na ci mooy daari kaamil nga xam ne da ko formé woon nga xam ne mbooloo loo xam ne dañuy xëy jàng ab kaamil bu ngoonee ñu defaat noonu nga xam ne bis bi danañ jàng lu man ñeenti kaamil bu àjjuma ñu def ko juróom-ñaari yoon nga xam ne demee semaine bi yëpp waxtu wu ne da ci jàng kaamil waxtu julli wu ne day ànd ak kaamil boppam loolu am nañu sëriñ Fall bokk na ci doonte am na ñu wax leen waaye loolu xëy na amul solo waaye it bu ñëwee ci beneen tomb bi mooy ay mbindam waaw sëñ Fallu borom xam-xam la woon waaye xam-xam mi ngi feeñ ci mbind soo bindee rek bu ñu yëree xam ne kii borom xam-xam wala déet waaye moom yàlla may na ko xam-xam bu leer boo xam ne boo yëree mbindam da nga xam ne kii borom xam-xam la moo tax na bind na ci ay way bëri na yu mu tagg sëriñ bi naka noonu it yu mu daal diyaale ak boromam waaw
yoo xam ne da ci daan jàmbat suñu borom maanaam ngir yàlla xettali mbindeef fi suñu gànna wax na ko léegi li xëy rek boobu mu jàng léegi loolu li ko waroon mooy jamono daa métti woon mu bind ko ngir suñu borom xettali mbindeef yi loolu day wane ni am yoon yéen maa ne si jaam ñi waaye bokk na ci mooy daan def ay xutba ndax moo tabax jumaa ji ba noppi waaye moo daan jiite daan bind xutba yi boppam loolu am solo la nga xam ne nit ki mën naa góorgóorlu ba tabax jumaa waaye day wuti imaam waaye moom nag moo tabax jumaa ji daan bind ay xutbaam ñëw taxaw jàng ko muy lu am solo loolu def nañu lu bëree bëri waaye daan bind ay leetar yi nga xam ne ñoom la jamonoonteel loolu sax li may wax ni yëpp am na téere bu ñu ko dajale macha Allah boo xam ne Sëriñ Fallu ñoo ko def daaw ci waxtu wi lañ ko bindoon tuddee ko Hadaa'iqul Fadaa'il sur Cheikh Mouhamadoul Fadil macha Allah téere boobu ba ci demee mën na 384 pages boo xam ne mboolem Sëriñ Fallu fi ñu gën a jamono ba ñu fi jógee lépp lañ ci boole dajale ko naka loolu way yi mu wax nii léegi yu ci bëri wala boog mën naa wax ne yëpp am na suñ ko dajale Sëriñ Mamadou mu Sëriñ Fallu moo ko defoon jamono ñu fi nekk yàlla na ko yàlla dula yërmande moo ko dajale woon moom it toll na ci 300 nangam page yoo xam ne yëpp ay naari gànnaar la ak ay sénégalais kon jot nañ koo def ñi nga xamante ne ñoo ko doon tagg ba mu ko waaw daa waxtu bi lañ ko dajale woon macha Allah moom muy lu am solo loo xam ne ku ci dellu da nga xam Sëriñ Fallu xam-xam mooy lan ak ni meloon ci xam-xam waaye kooku fi may daaneel mooy boo demee ci diwaan boobu sëñ Gana am na yu ci indi waaye da ngay gis ne Sëñ Fallu lañ ko tàggale ci ëpp mooy xam-xam ak tabe ak jaamu yàlla macha Allah te xam-xam bi ña koy wax ay borom xam-xam lañ ndax dañuy wax nit ki bu amee xam-xam ar ñu ko wax ñoo borom xam-xam yi kon loolu day wane ne kon amoon na xam-xam waaye gannaaw xam-xam bi yëpp la cay juddoo nag mooy jaamu yàlla waxoon naa ko léegi ne gannaaw bu amee xam-xam noppi daa sóoboon ci yoonu yàlla daan jaamu yàlla waaye daan teg nit ci yoonu yàlla moo tax képp ku nekkoon ci bërëbam ci maanaam ci keppaaram da ngay mën a jaamu yàlla ba noppi am xam-xam kon buñu delloo ci téere yi ma ko léegi yaakaar naa danañ ci mën a jëlee lu bëri bëri ci ay mbindam ak li nga xam ne dañ ko bind ci moom defe naa muy liggéey boo xam ne képp koo xam ne soxla na ko it boo jox ko commission culturelle bi incha allah da nga ci mën a am muy fi mu dajalee ay mbindam ak li nga xam ne dañ ko bind ci moom ak ay jaar-jaaram wax day ñaari téere yu bokkut bii dañ ko bind ci jaar-jaari Sëñ Fallu bii mooy ay way yoo xam ne Sëñ Fallu lañ ko way waaw Sëñ Mamor moo ko dajale woon yàlla dogal na daaw ci waxtu yi lañ ko mool képp ko soxla boo ci jokko ñu rek incha allah dañ fa am ci jërëjëf sëñ Cheikh na nga xam ne looy xalaat rek fekk foofu boobu fekk na taalibe yi def nañ ko bu yàgg sëñ Mamor moomu doon borom xam-xam doon sëriñ daara am ne jamono moom lañ jëm kon daara yi di ko ñaan suñu borom doole ay leeram ak yërmande ak njéggalam taasu ci barkeem mu doonoon ko baax sëriñ Muudu Xabbaan bi ku wuti ci loolu it di ko ñaan mu gën fa yàgg te wér nga xam ne kon Hadaa'iqul Fadaa'il fii siirati Cheikh Mouhamadoul Fadil téere boobu comme moom mat naa am lool nga kon day tax gën a xam daal ci moom dara su ko defee nag sëriñ Cheikhouna maa lee dañuy ñëwaat rek sëñ Gana mu amoon na fu am solo foo xamante ne bëggoon nañ nga ñëw fa muy nag ni mu nekk woon taalibe ak tam ni mu bëggee woon nag sëriñ Touba nga xamante ne loolu dana dolli Pastef ci taalibe yi am mi léegi ceex gi moom daa bari lool te ñoom niñ jege woon sëñ Touba sëñ Fallou ak ni mu nekk woon xeej yi waaye terewul dégg nga ci band yi li mu wax nee na man bugguma doon leen dudul taalibe sëñ Tuubaa nee na dem na ba ne bugguma doon naa na ci biiram rek waaw naa na ci biiram bugguma nekk ba ma nekk tax taalibe mi woo ko waaw naa na ci biiram fu mu jëm xam nga loolu lu kawe la xam nga lu doy waar la nga xamante ni loolu Gana sëñ Gana lu am solo la ñu roy kaay la bu rëy ci bëgg sëñ Tuubaa ak nekk ab taalibe rek te fekk moom ma nga ca kaw waaye dafay wone rek aw yoon na ni moom ak taalibe rek moo mën a jariñe ci Sëriñ Tuuba bu fekkente ne dafa am looy mottali ci li nga tàmbali woon bu jeexee nga daal di sof ci loolu muy ni mu bëggee woon Sëriñ Tuuba waaw jërëjëf loolu moom laa doon wax ne boo waxee ki mu doon ci yëpp waaw ba noppi wax nag fi mu nekkoon ci sëñ bi da lay gën a yéem ci moom ba noppi gën laa joxaat nag dayab kaweeg sëñ bi ak ñàkk moom ndax kii lim làmboo ci jikko làmboo ko ci jëf jaamu yàlla ak melo yu mel yi yëpp ba noppi mu xëy jaay lii lépp na bugguta doon lenn lu rek taalibe bi sëriñ bi loolu kon wane ne melakaan kii ma la doon wax léegi bi mu koy tagg li tax boroom xam-xam yi niñ koy luñ bàyyi dara ci sëñ Fallu xam nga Ibnu Taali mi dane as-sinnu daaxikatun
wal kafu maanihatun wa nafsu waasi'atun waloo ci mën basitu macha allah nga xam ne lépp lu koy kañe reegi mi reeg nga xam ne foo ko fekk bëñam day muuj bi reeg waaye yemu ca téng yi nag day joxe di mayee séddale waxtu wu nekk yaatu bakkan ci mën a muñ lu nekk lu mën a doon xajoo lépp loolu melo la boo demee ci nag sidqu iraadati yi ak jeex gi mu jeex Serigne Touba mooy da koo waxal boppam xam nga sëñ Fallou sëriñ bi moo jàngale ci moom moo ko wax yoonu ak taali bi li tax mu amul taali bi mooy fi ne moom mooy exemplaire bi sëñ bi tëgg ndax keroog bi sëñ bi wax waxam ja tam jaayante loolu mooy wane liy tax a jariñu ci sëriñ bi te ci yéen Jolof ba loo xam ne xoolal bi muy jaayante Serigne Touba ci bëgg gi mu bëgg Serigne Touba yaa ayu cheikhu nafisil mursaja yaa fatihat ma kaana qablul mursaja bi'tu bu nuwatiya bil irada lakum li kay orza bi xarqi aada ma saraytumuha min ni fe ni ahdaytuha lakum bi xëyri man ni xam nga kon loolu mooy yow sang bu gànjarew bi bu riche bi yow mi nga xam ne yaay yaakaaru lu tëju woon yaa ko tijj jaay naa bis ni ki tey njureel gi dox sama diggante yow jënde ko taalibe ngir ma xotti baax ba ma ko jaayee ba noppi maa moom saak njëkk maa la ko joxaat addiye bi xëy di man ni nag waaw boru ma ko war a def ak wala tubultitoo sadaqatu ko bil man ni wala waaw kon loolu wane na def googu mu ko def loolu bi mu ko jaayante ba noppi moo tax nga fekk ko ci biir yi waxam muy berseñ bi yaa raa iman misla cheikh yi mahlan fala sa taraax yow mi nga xam ne da ngaa am yitte bëgg a gis ku mel ni sama sëriñ bi defal ndànk ku mel ni sama sëriñ bi doo ko gis di ko kañ ba egg ci wax ne man bëgg gi ma ko bëgg xubbi lahu dahra yuux nii an xubbi siwa foofu da ngay gis ne ni sëñ Tuubaa defoon ci yonent bi ba egg ci ne mahabatel muxtaar sayyidina xubbil maghaniya wal ahni wal walada sëñ Fallu daa ñëw foofu ne ko sama xol amul lenn lu ma ciy bëgg lu dul yow te yes daadu fi kulli xayrin nag waxtu wu ne bëgg gu ma la bëgg day gën a dolli ko sama biir xol ba yegg ci ne saf ko du moo in la xubbil xadiim fardan ara kon tuur sa roog ngoo ngir bëgg sëñ bi farata la am na feneen fu mu wax ne mahabatu cheikh fi sirrin wa i'laanin ajarat fadaila fi sirrin wa i'laanin nga xam ne mooy bëgg sëriñ bi la ci misaal di ko jàngale ci jeex gi mu jeex Serigne Touba ak jox gi mu ko jox boppam ci lépp wax ne bëgg gi ma bëgg Serigne Touba léegi-léegi day mel ni luy jànkoonteeg man léegi-léegi mu daan ma léegi-léegi ma daan ko nga xam ne day mel ni looy liwtuul nii di ko nopp nga xam ne fa zalla yasruuni tawran wa asraahu tawran ila an bada baadu axwaay loolu moo ko waxal boppam moom Serigne Fatou waaw xam nga dane dafa ne xubbi lahu dëhra xat af naa dumuu'i it xubbi jamihal wara la shakka ansaani macha allah est-ce que xam nga ni mu mbindeef yëpp toll nga fàtte bëgg ñëpp ndax moom bëggatuma dara lu dul Serigne Touba nga xam ne kon bëgg gi mu koy bëggit jeexal na ay rongoñam est-ce que xobbi lahu dëhra xat af naa dumuwaay nga xam ne amatul ay rongoñ sotti ku na jooy wet gu ne ngir bëgg Serigne Touba bëgg googu mu ko bëggit li mu ciy feeñal dafa bëgg Serigne Touba bëgg léppam moo tax bëgg njabootu sëñ bi bëgg li toppoon sëñ bi bëgg li ci laal bëgg jullit ñi bëgg ñëpp ndax bëgg gi mu bëgg sëñ bi jeexintale ci melokaan woowu looloo taxit damay wax ne xoolu sëñ Fallu li ko yàlla dimbalee sëñ Seex naa wax na ko léegi xam nga màggalu Touba sëñ bi tuddewu ko màggalu Touba déedéet tuddeewu ko woon de fi ne xoolal sëñ Fallu maanaam sëñ Fallu ko doy wax xam màggalu Touba sëñ bi wax ko tuddewu ko màggalu Touba déedéet sëñ Touba dafa waxoon ne sama bisu fukki fan ak juróom-ñett bisu sant yàlla bu dee seet na ngeen sant yàlla sëñ Fallu ne nañ ko indi Touba léegi kenn waxatu bisu sant yàlla dañ ne léegi màggalu Touba yéeme na lu mu laal rek xoolal ni mu mel nga xam ne léegi moom màggalu Touba rek la ñuy wax nga xam ne loolu sëñ Fallu ko andi loolu te bëgg sëriñ bi mooy tax lu mel noonu am waxtu wu nekk jeex ci sëriñ bi ci léppam nga xam ne lépp luy jëf ak lépp luy melo day feeñ ci Cheikh Amadou Fadal bëgg sëriñ Touba googu nag fi ne li nga ciy xamee mooy li sëñ Muntaxa wax na sëñ Touba comme fulla la sëñ Basiru ma ko noo ko def mu def la ni fi ne na nga ko xamee ci sëñ Fallu ni ko li ñuy def ni mu def sëñ Touba tax fi ne lu mu leble woon ci bëgg ko sëñ Touba rek nit ñaa ngi koy bëgg sëriñ Fallu maanaam nit ñi dañoo amatu sago ci sëñ Fallu ndax bëgg gi mu bëggoon sëriñ Touba comment tudduñ tuddaan waaw loolu mu leble woon loolu kon moom lañ ko fayal ci melokaan woowu ak jeex gi Serigne Touba ak xool bët yooyu njabootu Serigne Touba gi ak doxinu mat woowu bëgg gi mu bëgg Serigne Touba moo tax muy saytuwaat lépp Serigne bi di ko dundalaat dajale lu xasida yi ci jamono boo xam ne lu jafe la nit ñi di bàyyi ko fu nekk ci jamono bu jafe ba nga xam ne même boo doon wut dara ci àdduna sax
ñi ti àdduna ñu xamoon nañ ko. moom benn charte la am mooy li muy defal sëñ Tuubaa ku ca ne mu ànd ca ak yow. macha allah loolu ku nekk ca lool rek sëñ Fallu àndoon na ca yow. te sëñ Fallu amul ku muy bëgg. amul ku muy bañ amul ku muy jàppale amul ku muy meral. projet la yor rek muy liggéey sëñ Tuubaa. ku ñëw tabbi ca bañ xam la ca rek. la muy tibb jox la mu feeñ na ci Senghor waaw jumaa ji gis nga loolu la ñuy wax ne. da daan wax ne may Sénégal. muy wert son rouge. mu ne man Fallu du ma weer kenn. mooy wert. du ma rusloo kenn. nga xam ne kon wert son rouge du ma rusloo kenn. waaw Fallu waaw kon loolu wane na moom du weer kenn. du sonal kenn du rusloo kenn man du ma weer kenn. muy wert du ma sonal kenn du ma rusloo kenn. kon loolu sëñ Fallu mosu koo def kenn. kon nag loolu yàlla na ko yàlla fayal. te ci ay jëfam. te njaboot gi yàlla yàggal leen fi. te xam ne yàlla may nanu loo xam ne nun jullit ñi rawatina nun Sénégal may nanu loo xam ne war nañ ko ci sant bu baax a baax a baax ndax Cheikh Amadou Fadal mii de feneen fu mu newoon ñu takk dem wuti feneen fu mu newoon du fa doon kuy jël deuxième de feneen fu mu demoon fu ma newoon maanaam mu newoon ci beneen xaara muy beneen continent du jël deuxième waaw dafa tiim lépp rek li tax sëñ Tuubaa li tax nga xam ne daam amul moroom mooy sëñ Tuubaa loo rëy rëy ñaar ngay doon ci moom doom bab taalibe bi te da ngay doon doomu taalibe bi taalibe bi gi sax ngay gën a bëgg da ngay da gis ponkal ñu ne maam Cerno ni mu toll nga ne taalibe bi sëñ Tuubaa la maam Mor Jaara bokk ak moom ndey ak baay ñu ne taalibe bi sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall mi lëmbe jamono jaaxal ñëpp te boppam ñëpp ñu ne taalibe bi sëñ Tuubaa nga gis ñi di njabootam danoo jaay loolu moo tax sëñ Fallu jàngaloon li ñuy jàppee sëñ Tuubaa xam nga waxoon nañ suñu waa ji ñun doo nga ko am waaye dana woon sëñ Tuubaa nañ naan ko nikk na ko nankatum na ko katiw na ko tarawlis noonu ku ko def sëñ bi jariñu ci moom maanaam ku ko def sëñ bi jariñu ci moom jàngal na nu nit di def ngir mën a jariñu ci sëriñ Tuubaa loolu laal ci sëriñ Tuubaa it loola feeñ ci moom ci aw doxin ak melokaan kon loolu te li tax yéwén gis nga bi ñuy def jumaa yi Daaru Muxti ji bi ñu ko taxawalee jumaa ji am ku ñëw na sëñ Fallu suñ mu daaw balla day su mun a jumaa daaru waaye yorul xaalis sëñ Fallu waaye jubóo na ak boroomam jubóo na ak boroomam nga xam ne waxuma daay fu kot nekk sëñ Fallu da ko xam fu kot nekk rek sëñ Fallu da ko xam fi ne tey tiijaanub sëñ Fallu laayeenub sëñ Fallu kareteeb sëñ Fallu maanaam lu ne sëñ Fallu ngay dégg maanaam foo dem ci àdduna fi ne lu ne ngay dégg sëñ Fallu waaye moom it mu mel ni li ko nit ñi jox da leen ko delloowaat ci mu gaaw lool ci kenn ku nekk foo ko yaakaare rek boo ñëwee maanaam sëñ Abdou Khadir léegi la nga dox daje ku kàkk ci sëñ Fallu koo xam ne maanaam da nga naan kii moom est-ce que du moom sëñ Fallu lay fréquenté toog ak moom nii ndax da ko jubóo moom ci jekk ko jekk boo xam ne am na ñooñ da ngay wax sax mu ne la lu ma la ñaale sëñ Fallu mu am waaw est-ce que wallaahi loo wax mu ne lu ma la ñaale sëñ Fallu wax naa ko sëñ Amadou Badi ma ne ko man nan laay mën a weddee yow nit daal na la man saa baay xam nga ngay dégg ko ne la man bu ma insister rek wala ma man dara sëñ Fallu ndax saa baayee ma fa yóbbu woon ba ma fa saa baay di yóbbu kum jur daa faatu ba ma fa saa baay di yóbbu nangam sëñ Fallu na dana dund dana am barke kooku na léng ba man lim man loo ko mën a wax lu sëñ Fallu loo xamul man dañuy teg bëtam wax kooku daa wóor mais di gis bokk te yaakaar naa ba tey boo defoon micro central micro trottoir yàlla di wër di laaj ban relation la sa baay amoon ak sëñ Fallu wala lu sëñ Fallu ma soon a wax sa baay baa mu waxoon ko sa maam nga di ko déglu loola dara la ca wax loo xam ne yow mi toog nii da ngay defee ni loolu nit dund ko woon bu ko nit nettali woon nii sax te doonul mu bàyyi ko ca kooka yow doo ko mën a gëm ba noppi nag yar ak njabootam ci xam-xam leneen lit da ci feeñaat li ngay xam mooy sëñ Fallu ni mu yéemee woon ci xam-xam noonu la njabootam gi mel noonu wallaahi waaw barki dem ñu ci waxtaan sëñ Xaadim Njaay Kaar kon gis nga ko ñu di ci def seetlu nii bu yéeme waaw ak maanaam te xam-xam ba démb sëñ Cheikh Oumy mi daf maa woo di ma soññi bis bi ñuy waaj mu ne ma mag ñi lañ dajoon dajunu ko te lu am ñooma kon war na sonn ngir ñoom waaw wax na dëgg de waaw buñ dàcc mu waaw daa dama tax kon waruñoo noppalu ah te kenn ku ci ne géej nga wallaahi fi ne tey am na ñooñ ba jàngi xewagul waaw lañ jàngee woon Arabie Saoudite wallaahi waaw fii yenn gaa yi dem ñibbi si soppi ko di koll la ko weddi njabootu Sëñ Fallu gi dañoo jàngi ba jàngi jafee
ami diplôme ca njàng mu baax ma ñëw na nojoog moom na cel nga xam ne duñ wax ba làkk la doo dégg ci ñoom lu dul alxuraan duñ la ko ba xasida te yow mi jàngi ba ñëw waxtu wi ngay wax ñu ngi lay jubbanti waaye ñu jaay lépp jënd ko télé bi na neex loolu wëral ci kër sëñ Fall foo dem fekk fa ñooña ci melokaan woowu xanaa damay wax ne koo xam ne tey doy na bu ne alxuraan ji ci yoonu murit sa doom lañ ko dénk bu ne njàngale mi ci yoonu murit sa doom lañ ko dénk ba noppi ñu ne di liggéeyal dëkk ba ñu dénk ko sa doom kon jàng loolu sëñ Fall maanaam mooy xam-xam mooy jaamu yàlla mooy liggéey kon maa ngi sant bu baax kilifa yi di nga ñëwaat sax kon alhamdulilah sëñ Ibrahima daf maa xamoon dañ cee dolliwaat ay minutes waxtaan wi dafa am solo xamante murid yëpp bég nañ dañ seexu naa sant nañ bu baax nga xamante ni macha allah moom murid yëpp bég na dama naan jullit ñëpp sëñ Fallou moom ñëpp a ko bëgg léegi dañuy ñëwaat ci lu am solo muy programme bi nga xamante ne nii sànq bi nga wax li sëñ bi liggéey sëñ Gana mi ngi koy wax ñu bari xamee wuñ ko woon noonu muy xasaayid yi da ci teel a jublu daal di am ñu mu ko sant xam di bàyyi sëriñ Jatara ci la bokk ak sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana borom xam-xam yu mag yooyu gis naa sax tasawudu sixaar benn móol boo xamante ne ci jamono yooyu ci lañ ko def téere xam-xam yi jamono yooyu la ko doon génne mu bokk ci liggéey yu mag yoo xamante ni def na ko Daarul Maarif al Islamiya mu am barke bu mag nga xamante ni kàngam yu mag ci waa Touba macha allah fa lañ jànge ak yeneen ak yeneen ak yeneen nga xam ne dëkk yi mu sanc rek ëpp na fukki dëkk te lépp la mu fa doon def mooy jaamu yàlla ak liggéey xamante ni sëñ Cheikhouna loolu am na solo lool bu ko defee nag programme bi moom lañ bëgg rek nga dikkal ñu ci li nga xamante ni moom mooy xew ci li jiitu màggal ak bisu màggal gi jërëjëf sëñ ji jërëjëf sëñ Gana ñu ngi santal bu baax ci wax ju am solo yi waaw dañ ko baaxoo defee rek saa yu màggal gi jubee njaboot gi rawatina daayira sët yi danañ am activité yoo xam ne dañ koy taxawal bokk na te la ci jiitu mooy def ay waxtaan ñu wax ay rajabiyaat ay rajabiyaat macha allah mooy ay waxtaan yoo xam ne dañ ko waajal màggal gi muy dañuy def at mu jot ñu xool ñi nga xam ne amoon nañ sëñ Fallu ak jokkoo nekkoon ay magi taalibe ñu dem ca ñoom def fa ay waxtaan ngir sàmm wëllëre gi ak feddali kóllëre gi fi ne woon ren yàlla degul na dem nañ fu mel ne Louga te ko sëñ Fallou ga fa nekk dafa waxtaan waa am solo waaye gën a it dekkalaat dafa la fa sëñ Fallou bàyyi woon xanaa sëñ Cheikh mi bokk na ci ñu fa teewoon ak kilifa yu bëri ci njaboot gi naka noonu dem nañ fu mel ne Daarul Muxti ma yaakaar naa barki démb la woon ci altine ci wala barkaati démb bokk moom it demoon ci njabootu sëñ Modou Habib nga xam ne mooy ko xam ne amoon nag sëñ Fallou ak jokkoo gu bëree bëri demoon fan ngir feddale kóllëre googu naka noonu it defe naa am na beneen boo xam ne xëy na fàtte naa ko waaye daal am na ñett yoo xam ne jot nañ ko taxawal lépp rek sëñ moo roxo bi sa kay waaw mooy troisième bi kon macha allah xam ne daal dañ xool at mu ne rek ñu tànn ci ñeneen ñi nga xam ne amoon na suñu far ak jokko ñu dem fa ngir feddale ko ne rek muy loo xam ne benn la ci li ñuy waajal màggal gi waaye it bokk na ci def benn exposition boo xam ne ñu koy def ci buntu kër sëñ Fallou yaakaar naa mi ngi war a tàmbalee ginnaaw suba ci wala boog ginnaaw suba ci samedi incha allah xam ne day wéy ba ngi ginnaaw màggal xam ne ren ñi ngi jël thème boo xam ne ñu ko jagleel sëñ Fallou ak jumaa Touba macha allah di ca leeral liggéey bi nga xam ne taxawee na ko ci waaye ànd ko taalibe yëpp loolu it defe naa képp ko xam ne màggal si nga war nga faa jàll boo bëggee xam sëñ Fallou dara boo demee incha allah da nga fi xam lu bëree bëri waaye bokk na ci li ma koy waxoon léegi bind ay téere ndax daaw ci waxtu wi lañ bindoon téere bu yaatu ci sëñ Fallou waaye ren dañoo fexe ba téere boobu ñu koy def ay émission xam ne am na ñu tànn ñoo xam ne kenn ku ne jël benn bunt di ko leeral ci wolof ak ginnaaw xëy na làkku arab la am na ñu ko mënta lire ngir nit ñi mën cee jëriñu waaye yemuñ ci làkku arab waaye dañ ko fexe ba traduire ko ci yeneen langue yi ndax Sëñ Fallu dafa nekk koo xam ne international ko xam ne ñëpp dañ ko war a xam ndax maanaam waruñu ko yemale suñu bopp rek ndax day koo xam ne daa amal njëriñ ñëpp te ko xam ne incha allah da nga jëriñu moo tax ñu fexe ba loolu yëpp ñu yaatal ko ci yeneen langue yi ba ñëpp mën cee jot kon loolu bokk na ci ñuy waajal màggal gi waaye bokk na ci it mooy li ñuy wax conférence sët yi mooy bu ñu nee ginnaaw solo màggal lañ koy def nga xam ne ren ñu ngi ko tuddee Sëñ Aliou Diouf Lambaye macha allah moom ñu ngi koy waajal incha allahu taala mu war a nekk defe naa altine macha allah bu ñu nee ginnaaw suuf la màggal moom it Sëñ Bakk Abdourahmane mooy def waxtaan wi ci maanaam taxawaayu mbooloo ci sottal naali yoonu murit macha allah waaw wala yu mel ne en tout cas daal ren thème central bi mooy maanaam liggéeyu mbooloo ni mën a tabaxee ab société waaw yaakaar naa sax thème bi ñu war a waxtaanee foofu mooy
rôle bi liggéeyu mbooloo am ci taxawal wala ci maanaam tabax société bu baax. macha allah loolu lañ seen waxtaane ren muy bokk ci benn ci programme bi. kon daal man naa wax ne kon niñ ko baaxoo defee rek am na jot danañ def ay activités yoo xam ne lépp daa jëm ci xam-xam ak ngir xamle Sëñ Fallu ndax dëgg la màggal baax na waaye fexe ba ki ñu màggal nga xam mooy kan nga mën koo roy loolu mooy am solo waaye te bañ a yem ci yëfi ndokk daay rek dëgg la ci la bokk waaye nag du loolu dong mooy fexe ba ay bind yu bees ci nga xam ne moom lañu fàttaliku jàpp naa ne loolu mooy njëriñ kon yooyu daal yéen la ci nga xam ne ñu ko waajal màggal gis ñu jile waaw muy nag maanaam jataay yu am solo benn boo ci tudd rek day am solo xamante ni màggal yi ni ñu koy defee jamono yi dafa am solo lool xamante naka jekk am na solo waaye yii nii da ko gën a valoriser gën koo dolli li nga xamante ni moo di njëriñ ak gëdd kon yan suñu borom yóbboog jàmm di dem ci jàmm dellusiwaat jàmm ba Cheikh Ahmadou Khadim xam naa sëñ Gana kàddu yi mujj yi rek am ni mu bëgg nañ lool waxtaan wi am na solo dolliku nañ ci bu baax a baax bu ko defee kàddu yi nga xamante moom ngay jeexale rek incha allah ñu daal di ñëw nag ci sëriñ Cheikh Oumy mu daal di yëkkati kàddu yi nga xamante ni mu la bëgg wax ak ñi nga xamante ni ñooy seetaan télé bi ak di déglu rajo bi. xanaa di sant rek bu baax. kilifa yi nga xam ne ñoom lañ àndal ci jataay bi sëriñ Cheikh Oumy ak jëwrinam yu baax yi nga xam ne ñoom la feggool Baye Mut Caan ak Baye Moussa ñoom di leen jaajëfal bu baax di leen ñaanal yàlla suñu borom yàggal leen fi ak sëñ Cheikhouna mi di sant bu baax sëñ Ahmadul Badawi di jéggalu bokk yi ci liggéey bi lu ci xaw a waaye di sant nag sët yi ndax liñ def day yombal ab gëstu day yombal ab gëstu te defe naa buñ ci tënkoo it dana gën a xamal nit ñi ci beneen niveau ci kan mooy Cheikh Mamadou Fadal defe naa li bind ci moom ci borom yi xam-xam ak ñi bind ci moom kon ñoom it wax dëgg yàlla taxawaay bi ñu ci taxaw lu am solo la te it bu nekku sëñ Fallu meññ ñu ne day dundal xam-xam jaamu yàlla yërëm nit ñi di doxee melokaan yooyu dañoo laaxar wa loolu rek mooy li war a am programme yi ñu def rajo bi yaa di nga xam ne jokk bokk yi ci nekk waaye yaatalaat ci njàngalem sëñ Fallu wane ne ñëpp a ko bokk ñëpp a ko bëgg ñëpp a ko ëmbalit cofeel noo ngi ci sant yàlla damay wax ne man am naa ci tawfeex ndax tudde naa ko doom ci njëlbeenu rajo bi rajo moom dama ci am bi ndax nee naa ci laa sañ sama kër si ebi boo ko lii mosi woon 2015 maanaam ñuy sant weeru rajo bi mu teraw rek laa ci am Mouhamadul Fadal ndax sëñ Fallu ñëpp ko bëgg loolu nag moo tax it nit ñi amin ñi ciy gëstu lu am solo la xam nga lii dafa am solo kilifa gu mel ni sëñ Fallu nit ñi dañ ko war a tasaare ñëpp mën koo jariñoo ndax wax naa ne njariñ rek lay doon bëgg gi da lay jariñ roy gi da lay jariñ lépp loo ci defit dalay jariñ te tey buñ ne woon ku bëgg sëñ Fallu na fanaan si Touba defe naa ndigal loolu dëkk ba dana xat kon boo ko wonee sëñ Fallu mam doon ci jàngaleeg jikko na ko nag ki nga bëgg nii la mel jéem koo roy dana ci jéem a góorgóorlu ba jëlee ci moom jikko yu baax yoo dana ko jariñ noo ngi koy sant noo ngi sant mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp di jaajëfal baax sëñ Abdou Lahad Ndiir këram la ñuy jaar léegi ak soxnaam soxna Fat Diagne Nasir ak Cheikh Abdou Lahad Diouf jànkat ñu ngi foofu ñoom it ñu bëgg Serigne Touba bi ñuy ñëw seen daara lañ jaar ngir waaj mën a ñëw ci béréb bi di jaajëfal it sunu mbokk yi nekk Abidjan nga xam ne ñoom man 2015 ba léegi maa ngi def seen conférence bi ci Côte d'Ivoire dem ca sëñ Mamoun Tall ñoom nga xam ne ñoom it boo de li ngay wax sëñ Fallu bisub Kazu Rajab continent yëpp foo dem ña ngay dundal ña ngay màggal sëñ Fallu fi ne tey boo ñëwoon Treichville guddi Kazu Rajab da ngay jàpp ne Abidjan rek ñooy màggal sëñ Fallu boo demee Mali boo demee feneen ba ci Europe ba ci continent yëpp loolu wane na rek kon melokaan woowu la waaye njaboot gi liggéey nañ ci liggéey bu rëy sëñ Cheikh Oumy noo ngi lay sant bu baax Mbacké tey sàkku ngeen doon leen ñaanal taalibe yu baax ñaanal sëñ Abul Baraka yàlla yàggal ko fi bu baax a baax sëñ Cheikhouna ñoo ngi jaaral nuyu sëriñ Mouhamadul Mourtada ci yow di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi waaye di sant nag sëñ Maxtaarum sëñ Moussa Dieng danga koy jaajëfal ba ak sëñ Cheikh waaye soxna Awa Gadiaga waaye sëñ Bachirou sëñ Abdoul Karim moom sëñ Bass sant ñëpp sëñ Aliou Thioune na nga nu ko sant bu baax danga koy jaajëfal xam na ne moom Lamp Fall ci Rajab 2003 la sosu 2003 nun ay ñooy
ancien combattant yu Lamp Fall ndax 2003 ba léegi la. yàgg na waaw ren la am ñaar fukki at ak benn. waaw ñaar fukki at ak benn. sëñ Aliou Thioune moom it noo ko ciy jaajëfal ndax delluwul ginnaaw. la mu wane woon. jógu ci. signalé wul gauche. jàdd droite te léegi nee naa sax signalé gauche jàdd droite garawut mais dañuy taxaw di cliquer doo xam fu ñu jëm léegi xam nga ki signalé gauche jàdd droite sax mën ngaa frein xam ne jàdd na nga daw yi waaye dañ leen sëcc di def nii doo xam fu ñu jëm fi ne looloo tax moo gën a doy waar waaye ne ko noo ngi koy sant sëñ Aliou Thioune soxna Fat Seck waaye sëñ Ibrahima Guèye waaw moom it noo ngi koy ñaanal yàlla gën koo jàppale sëñ Khadim Ndiaye ak mboolem techniciens yi nekk ci Lamp Fall yëpp dañ leen di baal ak jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf sëñ Gana waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu yénn ci message yi moom laay xool ni mu bari lool nga xam ne taalibe yi kontaan nañ lool alhamdulilah kontaan la bokk na ci ku ñuy wax sëriñ Baara Badiane ñoom waa kër sëñ Fallou lañ moom ay magam ak i rakam ñu ñëpp ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar waaye bokk na ci sëriñ Jili Mbàkke mu ndaw moom sëriñ Abdou Fattah nee na moom mi ngi topp jataay moo koy joxe noonu sëriñ Sawru Sëy mu sëriñ Abul Baraka Mbàkke nga xam ne mooy xalifa bi moom it mi ngi topp émission bu baax sëriñ Alxaaji Cheikh Gueye mi ngi topp jotaay bi di ko kii sama xarit sëñ Youssou Gueye moom it mi nga xam ne mi ngi topp émission bi sëñ Murtada Diouk moom it nee na mi ngi topp émission bi di ko rafetlu bu baax ku ñuy wax Soxna Awa Faye Kër Massar moom it noonu nga xamante ne ni ñoo ñëpp rek ñi ngi ànd ak ñun émission bi di ko rafetlu xam naa ñu sëñ Cheikh Oumy ci moom lañ jëm micro bi ñu bëggoon taal ko rek ndax kiyagun bu ko dee ñu taal ko sëñ Chérif taal nañ ko su ko defee kon sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la dalal di la jox rek kàddu gi di rafetlu bu baax nag ak di bekk ci teewaay bi nga xam ne at mu nekk rek sëñ Gana nii la koy def rek Lamp Fall su ko defee nag di la wax ni ahlan wa sahlan kon asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Cheikh Oumy waaw taaluñu ko nañ ko taal dafa mel ne waaye joxewul de waaw xam naa sëñ Cheikh Oumy nga may ñu tuuti rek mu defar kii bi ndax li nga wax dafa am solo waaye te dafa génnul bu ko defee preneur de son bi mi ngi ñëw xool ko xam naa di wax ne rek kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi topp Lamp Fall télévision ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziar di leen xamal ne kon ñi ngi fii di waxtaane ku tedd ku ko sell muy sëriñ Mouhamadul Fadil al xalifatu thani li Cheikh Ahmad al Khadim nga xamante ni di waajal na bisam bi nga xamante ni moom lañ dëgmal muy Kazu Rajab ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci la gën a seen àdduna di guddi gi yonante bi defan al isra wal mi'raj doxam boobu jóge makkatal mukarrama dem baytul maqdis jóge fa nag yéeg ci asamaani juróom-ñaar nga xam ne ci la ko suñu borom jox julli juróom waaye nag suñu borom defal ci tawfeex gu mag Sëriñ Tuubaa mu am ci gan gu màgg muy Sëriñ Fàllu Mbàkke nga xam ne ci guddi googu tembe ci la gën a si àdduna nga xam ne nag at mu nekk nag ñu di ko fàttaliku mu am njëriñ lool doon loo xamante ni njëriñ li foo ko takk rek weesu na ko atum ren nag muy dëppoo le 7 février ci njiital nag sëriñ Abul Baraka Mbàkke nga xamante ne mooy xalifaam di ko nuyu baax di ko ziar di ko ñaanal yàgg fi te wér waaye di nuyu mbooleem ay rakkam sëriñ Murtada Mbàkke di nuyu sëriñ Ahmadul Badawi macha allah waaye di nuyu sëriñ Habibu Mbàkke sëriñ Ahmadu Rafaa yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu leen ziar li ñaan yàgg fi te wér sëriñ Abdul Karim Mbàkke mooy ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar kon dafa mel ne kon micro bi kii na sëñ Cheikh Oumy ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la jox kàddu gi di la wax ne la bismillah ñu ngi lay déglu ñun ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah
macha allah. tey ñëw ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi. ndeysaan. muy ki nga xam ne mooy Ibrahima Guèye. mu yor programme bi. waaw. ak seen Aliou Thioune mi nga xam ne mooy béréb bii. di leen jaajëfal. di leen wax jërë ngeen jëf. jërëjëf. di leen jox nuyu seen Ahmad bi nga xam ne. moom la ñu jël liggéey bi teg ci loxoom. mu boole noonu njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal ñoo suñu jaan. ak sëriñ Moustapha. ak sëriñ Ndiame. waaw. Diop. sëriñ Mourou Thiam moom la sëriñ jiital ci njaboot bi. macha allah. sëriñ Ndiame moo yor kàddu yi. sëriñ Moustapha moom mooy secrétaire général bi nga xam ne moo jiite. macha allah. Mourou Mbaye moo topp ci sëriñ Mourou Thiam. kon njaboot gépp gi. sëriñ Fallou Ndiaye moo yor ñi nga xam ne ñooy sëñ. kuréel Cheikh Mouhamed yi. di sant ñëpp rek tey gërëm ñëpp tey nuyu sëriñ Cheikhouna. waaw. di ko taxe dal te di ko wax jaajëf. nuyu sëriñ Kane ministre ñi nga xam ne moo toog. jotaay bi di ko jaajëfal. tey sant ñëpp rek. njaboot yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Dakar. boole ma si bi boole ma ak ñoo nekk ñoo toog nii yow fexe naa leen ba ñëw ndax sëñ Mamadou Badji damaa wax boo demee ñu ne woo jaar ci suñu Mourou Thiam. woo sa njaboot bi mu ànd ak maa ngi sant yooyu. macha allah. wala ñoo bokk liggéey suñu projet. waaw. di sant nag. bu wér a wér. sëñ Aliou Thioune kii nii mu koy defee. waaw. donc bu jot. dana fi jël bis boo xam ne dana ko di tegale ko suñu bopp. ndeysaan ndeysaan. kon jaajëf rek la muy mën a def. mën a yem. ndax sant moom. waaw. kon nag ñu ngi koy sant bu baax a baax te di ñaari ci yow. waaw jërëjëf. nga xam ne maa yow laa doon jokkool. ndeysaan waaw. ci rafetal ak ni mu ko jàppee. jërëjëf jërëjëf. daf maa mas a wax ne ma bis bi. boo gisee ma fonk ko mooy bi may tàmbalee ci lii. waaw. dafa dajeeg bis bi. kon nag yàlla na gën a barkeel ci noonu rek. Serigne Cheikhouna nag comme moo fi toogal njaboot gi ndax nit ku ne am na koo xam ne ëllëg si bi bu ñu la gisul moom la ñuy gis kon nag Serigne Cheikhouna jërëjëf nii rek lan soxla woon dem ba am jataay yoo xam ne yéen njaboot gi da ngeen ci mën a toog di wax lu baax ndax bis yu ne kenn mënu koo dajal waaye nag fexe ba bis yu amee ñu yabal leen ngeen dikk toog fi la ngeen ne wax lu nit ñi mën a dégg kon jërëjëf di sant Serigne Ganna di sant Serigne Abdou Khadir di sant ñëpp rek mbir mi ñoom dong loyoon nañ ci wax waaye nag ginnaaw sëñ Amadou Badiou daf maa wax ne ma naa ñëw teewal fi njaboot gi bu ma dikkee il faut ma sant gërëm yi sëriñ Modou Thiana ngi ni toog ak njabootu sëñ Fallou gépp kenn desul kon nag ñi ngi ñaan jataay bii yàlla bu mu doon suñu jiw jataay tey ñaanal ci barkeb sëñ Fallou mbooleem ku dégg waxtaan wi ak foo mën a ne rek la nga yéene sëñ Fallou yàlla yegg moom nag ñemewul bor dafa am pay ndax léppam da ko jox sëriñ Touba léppam da ko jox sëriñ Touba maa ngi dégg sëñ Ganna léegi di nettali di wax ne dafa fonkoon sëñ Afi ba tax na bu ma saa ñëw sëñ Afi day wàcc suuf am na yoonam wu mujj wi mu mujj dem kër sëñ Afi dafa ñëw toog ci kaw sëñ Afi toog ci suuf sëñ Fallu ne ko xoolal lii rek tey jii bu fekkoon ne maa nga ca Jolof heure bi dafa fekk aw loo nga may jox man dem ca Kajoor su ma demee di jëggaani danaa fa yàgg loolu na nga di ma soññ waaye ki tee nag loola am nag moom laa bëgg nga xam ne noo ko bokk ndeysaan est-ce que kon yëf yi nekkut fi mu ne mooy kaññe li am daa wax ci la nekk est-ce que mooy fas yéene liggéey doonu talibé noonu nag talibé la ñuy doon ba fii ak muy faatu macha allah sëñ Fallu moom la mu amoon joxe na ko wallaahi mel na mag nettali nee na dafa am benn bis mu ne ko ni nu ñuy def mu ne ko man de ba may joxe sama bopp dama cee boole njaboot gi kon nag taalibe la ñuy doon waaw ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gën a gërëm ñëpp di sant kii fi toogal Serigne Touba ndax ba mu yëgee bis bii ak léegi noppalu tayyu te moom noonu la mel kon dañuy ñaan yéen yàlla na egg dañ koy ñaan daal moom yàlla na Serigne Touba wane kéemaan ci moom tan fekke di sant ñëpp di gërëm ñëpp tey sant nag sunu kilifa muy Serigne boobu lu mu ne danañu ci boole lu mu ne rek danañu ci boole rawatina suñuy kilifa si Amadou Bachir ak Serigne Abdou Fatah ndax nii mu def ci sëñ Amadou Badiou ñi mag bariwul waaye lépp teg nañ ko ci loxoom la ko waral mooy bëgg xam ne kenn ku ne am na loolu sëñ bi liggéeyloo ndax waxtu wu ne maa fiy taw te du am jot waaye kenn ku ne am na ñu la yàlla booleel nag yàlla nunu yàlla gërëm yàlla musal nu te mosal nu nag ndax taalibe li ñuy doon te dañoo bëgg nag suñu poos yi daal di ci ne ñu mën a joxe addi asalaamaaleykum wa rahmatulah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Serigne Cheikh Oumy macha allah xam naa dinañ ñëwaat ci yow sax bu ko defee mu ñaanal ñu
di wax ne rek kon jataay bi mi ngi noonu sëñ Cheikhouna bég nañ lool sëñ Gana nga xamante ni message yi bari na lool bi yoon nga xamante ni daal yëf yi dafa gën a maanaam daal am solo. nit ñi rafetlu ko lool bu ko defee nag di wax ne kon màggal gi ñu ngi koy fàttali rek mi ngi doon incha allahu bisu àllarba di dëppoog le 7 février. ba set di alxames incha allah nga xamante ni kon guddi gi lay doon daal di jëm ca bëccëg ba di sant na mboolem ñi nga xamante ni ñoo ci jàppoon di ko tàmbalee ci jëwriñ sëñ Aline di ko nuyu bu baax di ko ziar waaye sëñ Ibrahima Gueye nga xam ne sonn na ci lool moo doon coordonné yëf yi waaye di sant bu baax nag sëriñ Gueye Mourid Sadiq nga xam ne moo doon def annonce bi ànd ko ak alxaaji Cheikh Gueye bëgg fàllu moo doon def maanaam image yu rafet yooyu waaye di sant bu baax nag Serigne Khadim Ndiaye Kayar nga xam ne moom moo jiite desk religieux bi ci njabootu sëñ Fallou googu ñuy nii bu baax ki nga xamante ne nii moom mooy Serigne Abdoul Fattah di ko ñaanal yàgg fi loolu te wér ak sëñ Mouhamadou Nil Bachir di leen ñaanal yàgg fi te wér Serigne bi ñu lay sant bu baax di bég lool ci teewaay bi di sant mbooleem ñi nga xamante ni ñoom ngeen àndal nga xam ne dara jaal nga plateau bi waaye tamit rafetal nga ko di la ñaanal yàgg fi te wér ñu yàgg koo ànd ci barke Cheikh Ahmadul Khadim kon dañuy tàllal loxo rek nga ñaanal ñu di sant bu baax na caméraman yi Serigne Chérif Gueye ak ki nga xamante ne mooy Serigne Mamar Diagne bu ñu demee ba régie fekk fa Serigne Dame Thioune ak tamit Serigne Abou Sy ci wàllu son bi ak vidéo bi kon Mbàkke sant nañ baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Amin amin amin